wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha yàlla moom warlul la koy dund ku ne lu mu lekk ak lu mu naan waaye nag warlu googu la ko yàlla warlul bu taxee nga dem ba fàtte li nga xam ne ni yàlla dala koo teg nga xam ne ëllëg moom loo fa deful doo ko fekk topp ci lim la warlul dem ci li nga xam ne warlul la ko yaa ko yoral sa bopp nga topp ko ba fàttalee nen loolu it nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax mu ne nag ànd bi ñuy santaane waxtu wu ne ni ngeen booloo nekk benn lii la ci jublu daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak dëkk bu ñu fi dem ak feneen fu dul fii bu wax ak ñoom ne leen ni ngeen booloo nekk benn nee na jubluwul wax ni daayira yenn woon nañu leen tas daayira yooyu ña ko sosoon xamoon nañu la tax ñu sos ko ka ñu ko doon yëtit di ko yëtit am na loo xam ne ni moo taxoon ñu war ko koo yët moom dafa wax ne boo gisee mu jël tànkam ñëw ci àdduna bi ci réew mi di dox dafa bëgg fàttaliwaat jullit ñi lan ñu xam seen bopp ndax ku dox ku ne war ngaa toogaat ba yàgg nga ne man kat fan laa jëm war ngaa xoolaat ba xam foo jëm mu wax na nag suñu àndandoo dajaloo nekk benn nee na du am njëriñ ci lu dul ñu jubloo fàggul lislaam doole bu ñu jublu la fàggul lislaam doole àndandoo bi li mu rëy du tax mu am solo mu ne nag kon moom li muy wax ne na ngeen ko daje waxul ne nañ ko dajale andil ko mu yóbbu ko Sénégal de déedéet dañu fu ay taalibe ne fu ne bu ñu dajaloo ba nekk benn nañu fexe ba nañu amee seen jàkka ci seen kër nañu amee seen néeg ci seen kër amee fa lenn lu nekk ci seen mbiri bopp nañu fexe ba amee fa foo xam ne nii dañ fay jaamoo yàlla di fa xamee seen diine ndax loolu bokk na ci li tax nga xam ne nii moo tax mu jóg ndax mbiru Sëñ Tuubaa sax buñ ko seetloo dañuy mel ne ñun ni ñuy doxee ci jamono ji dañoo jublu rek mu yem ci suñu bopp mel ne ku ne yàlla man daal doyal naa léegi soxlaatuñu mbooloo te déedéet mbiru Sëñ Tuubaa war naa mën na jéggi nit ñi ñuul ñi jàll ci ñu weex ñi muy tubaab yi muy ñeneen ñi ndax kenn ku toog ci moom ku ne tey race bu nekk nuyu na ko fa race bu ne nag ginnaaw nuyu na ko fa jàpp nañ ne kon race bu ne mën naa bokk si xanaa kay nit ñi nga xam ne ñoo war a woote bañ mën a ñëw ci noonu la dese waaye nit ñi bëgg ñëw moom bare na bu fekkee ni am nañu foo xam ne dañu fa def téere Serigne Touba soppi ko ci langue réew mi tubaab bi di ko jàng bàyyi naka arab bi ko sëñ bi bindewoon ak beneen langue bu mu mën a doon rek dana am njëriñ fédération yi muy wax it dafa bëgg dëkk bu nekk am seen bureau bu ñu amee seen bureau am njiit bu ñu dajee association yooyu ñooy dajaloowaat nekk fédération nationale ci biir réew mi nga xam ne France bu ne France dañuy jëkk daal ñu xam ne réew mi yëpp fédération bi daje nañu diw mooy njiitu fédération nationale bu France bépp bu ko Amérique ne ko Amérique amee Italie gee mboolem dëkk bu fa nekk am nga sa récépissé ba dajale nañu récépissé yëpp ba jox ko ki nga xam ne mooy consul bi nekk foofu pour mu war ko boole yóbbu ko ci ambassade ministre de l'intérieur pour que ñu mën a dajale de fédération nationale loolu mooy tënk bi nga xam ne moom lañu war a doxal ci biir liggéey bi mais du càggeenu rek benn dëkk rek mooy samp beneen bañ samp ak bureau lay doon dëkk bu ne day am bureau déposé ko am seen récépissé ndax ñi ñu yombale jaam woote gi ak tasaare gi lislaam ak yëngu bi dañuy dem ba am jamono joo xam ne ni bu lislaam naree am doole bu boobaa dañ koy jéem a écarté ngir naan amuleen récépissé amuleen lii amuleen laa bu fekkee na am fédération boo am ay këyit nag luñ ci bëgg a def bu boobaa fekkoon nañu am ñun suñuy këyit luñ bëgg a taxaw daan ko taxaw di julli suñu korité julli suñu tabaski am suñu juma am suñu foo ñuy jàngale am fu ñuy defe suñu salle de conférence ndax lii lépp ñun mën nañ koo am te duñ ko àbbi duñ mën a dem ci jumaa ji mën nañ ko am fu ne ndax li ñuy am jar xaj na ci kon nag loolu la bëgg ñu xam ne modd wooteel yàlla jamono ju nekk day war di soppeeku ca kaw ñu xele nit ñi soppi ko diine ji moom du soppi ko waaye nit ñi fi ñu toll moom dañ fee war a fekk leen fi ñu toll wax ak ñoom ba dugal ci seen bopp lañ ci war a dugal ñun nag buñ koy wax ñeneen ñi nga xam ne doonuñu ay taalibe yu jóge Sénégal ñoo tax ñu bëgg xalaat yooyu kenn ku nekk def ko ci sa xel waaye leer nañ ne noonu suñuy ngëm ñun fa mu toll mënut a soppeeku mënut a wàññeeku kenn ku nekk yegg na ci sa balafu nga mënatoo koo jàll kon kay li ñu war a yittewoo ñun fexe ba ñeneen dugg si te mën naa nekk te ñun nag fii ñu toll ñun murit yi nga xam dañoo toll ci daanu ak joxe suñu alal ak jooy ak li ñu sant ñu def ko li ñu tere mu bàyyi ko ñun fi ñu toll martaba la bu ñu jàpp ne nit ñëpp mënuñu xëy xëy ak si foofu ku ñëw ku nekk buñ ko ne toogal ci suuf nañ ko jox rek lu tolloog fa xelam toll ak xalaatam bis bu demee ba nekk taalibe li ñuy yëg dana ko yëg li ñuy def dana ko def ndax kenn forcé wuñ ne nañ def nangam dañoo dem ba yëg ko xam ne moo gën ci noonu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyooti
di leen sant di kontaan lool ci daje bi ndax lii mu daje bu njëkk bi ñu njëkk a gisee yéen waa Marseille leen xam ne nag waxtu wi gàtt na gàtt goo xam ne waxtaan du fi xaj moo tax damay jël rek fukki minute ak juróom gën ngaa bari juróom-ñaari tomb yi ma bëggoon waxtaanee ak yéen ma bàyyi ko jël ci rek ñaar wala ñett su fi xajee su ko defee ma jox sama professeur sama kilifa Serigne Sambay sama xarit aussi daal mu jël waxtu yi far waxtaan ak yéen ndax wax dëgg yàlla ñaari conférence xaju fi li ma bëgg na leeral nag bari na waaye dama ci tànn ñaar su ci xajee ma tànn ci ñett yu gàtt su ko defee la ca des nag su laaj su amee waxtu ñu mën a laaje su ci laaj tàbbee xëy na ñu jéem koo tontu xam ngeen ni man nag sama waxtaan li ciy ëpp ñaare ak fa muy tàmbale ñaare mooy Xaadimu Rasuul ndax damaa ñëwul waxtaan ci islam sëñ Saam toog loolu moo tax xam ngeen ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mbiram lu ñu mën a layal ci alquran ak sunna waaye damay tàmbalee rek ci la yàlla wax wa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum kooku alquran la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mooy wax mu ne su fekkente bëgg ngeen yàlla di ngeen dëgg la ci yéen da ngeen may topp man Muhammad su ngeen ma toppee man Muhammad alayhi salaam yàlla di leen bëgg dina leen jéggal seeni bàkkaar waaye aaya ba dafa bari coow ndax borom xam-xam yi dañ cee coow diggante wala maa sariya waa sariya ak diggante waa xaqiqa waaye bi ñu gëstu li ñuy def ci bitim réew ak ci Sénégal la ñu doy mooy lii mooy te it doon la ko sëriñ Muhammad dem firee mooy yonente bi alayhi salaam bi ñu waxee loolu wa in kuntum tuhibbuna allah na nga ca jublu ñi nga xam ne ñoo sàkkoo egg ci suñu borom jubluwu ci ñi nga xam ne ñoo sàkkoo dugg ci islam rek waaye ñi sàkkoo wuti yàlla taalibe yi lay waxal kon ñi sàkkoo tarbiyewu su ngeen ko bëggee fattabi'u nii mu ne nuun ngi taqaloog yaa gi bokkul ak yeneen nuun yi ci des mu ne nuun googu tuuti mooy alxaqiqa almahmadiya mooy Seydina Muhammad pas Seydina Muhammad en tant que nabi déedéet Seydina Muhammad en tant que cheikh murabbi sëriñ bi tarbiya bi egg la ca yàlla ñu ñu tarbiya awliya yi ak aqtaab yi ak xutb ak xaws yi ñun googu la Cheikh Ahmad Bamba làqu moom ak mbiram ak waa këram moom alxaqul mahmadi yi googu ndax liy waral loolu mooy suñu yonente bi alayhi salaam fii waxut ne wa in tutiuhu tahtadu su ngeen ko toppee di da ngeen jub déedéet kooku sariya la ko moom ku ko topp moom yoru jub baa ngooku mooy wucc àjjana waxu nit ne wa man ataa rasula faqad ataa allah ku topp Muhammad alayhi salaam topp nga yàlla déedéet waxut loolu maanaam aaya bi bokkul ak ñaari aaya yi ndax waxul fattabi'u sunnati topp li ngeen topp sama sunna waxut it fattabi'u sabili waxut it loolu da nga ne fattabi'u nii man Muhammad en tant que cheikh murabbi en tant que un guide spirituel ku eggale ca yàlla loolu kon fa la ñuy seete mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ak ko yoonam ak waa këram mu nekk point bu xam ne débat la ñu jàll leeral leen ne leen Cheikh Ahmadou Bamba lu jiitu muy engagé di nekk sëriñ di eggale ca yàlla nangoo jaayanteeg boroomam mbooloo wékku ci moom mu war leen a àggale ci suñu borom war leen a ràmm yawmal qiyaama loolu dafa nekk responsabilité bu rëy waaye Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu tolloo foofu yaakaar naa ne am naay seede ba mu jógee taxaw sunu borom daf koo won mbooleem ñi nga xam te ni ñoo nar a wékku ci moom ci mujjub jamono ti baat lay tukki mu gis leen maanaam am na ñoo xam sax juddooguñu ñépp la gis am na ci it ñoo xam ne sax kenn leen xam ci àddina
yomal xiyaama rek li leen di xam ndax du ñu doomu aadama taalibe ni lépp la gis ba ngeen gisee nag ba noppi dafa am lu ca lu mu war loog ñoom ndax ba mu jógee dafa gis ci ay wàññeeku ak yu doy waar yoo xam te nii faw ñu ràmm leen baa du baax ndax la leen suñu borom sant ci diine ja lu ñu góorgóor duñ ko mën a matale dafa mel ni daal laaj ba mu déyanteeg boromam mooy lii mooy yow sama borom kon jaam ñi ni may def ba ràmm leen ba kenn du leen lakk dafa mel ni noonu la mu ne ko xanaa loolu leen manqué nga yenu ko yow boole ko yen bi loolu bokk na ci yen bi Sëñ Tuubaa yéen woon dénkañ di tawal di wéy te tawatul balaaya xanaa xamoo ne moo gën a yomb ci man julli ñaari rakk nee na waaye duma ko def ndax fekk naa saje ci moom sart borom jamono nag xam ngeen ne bari na waaye lim nañ ko ba tey bokk na ca mboolem lu am bakkan jinne doomu aadama ak bayina yi gaynde yeeg jaan yeeg lépp buñ dajale woon bëgg a faat sa bakkan duñ ko man loolu yaakaar naa jërul layal ñëpp gis nañ ko ci Sëriñ Tuubaa ñaareel ba mooy tur wa dafay jógee ci Muhammadu mbaa Mahmoud waa Ahmad ñetteel ba mooy kookee day xàmmee takk ndeer yi ñii ci misaal ñii suñu borom bi nekk ci kaw asamaan ñu di ko tudde alxadra alqudsiya takk ndeer néegi yooyu dafa tàpp ci suuf kookee faaw mu xam takk ndeer yi fan la nekk ci suuf kookee yi day nekk koo xam te dañ koy dénk mbooleem mbirum jaam ñi mbooleem mbirum borom bakkan yépp mu leen jëfandikoo ñu topp ndigalam ci kaw suuf yooyu bari na lañ ci amoon solo te war ko jeexale rek mooy mbirum Tuubaa gi ak mbirum sunu Xaadimu Rasuul li nga xam ne noonu la amee woon wilaayatu borom jamono ak li nga xam ne noonu la nekk woon li ñu tuddee ci téere bi ñuy wax al bidaayat wa nihaayat lil Maala'i al Asingiti mawdi' an nazar al ilaahi nga xam ne sart yooyu ñu wax lépp ku ko dajale yaay nekk kooku mawdi' an nazar al ilaahi Cheikh Ahmadou Bamba daf koo nekk ci jamono nga xam ne xoolatu suñu borom tabaraka wa taala ci kaw suuf du sotteeku feneen ci moom rek lay sotteeku maanaam suñu borom jamono ju ne du xool fenn ak du xool fii ak faa day xool ki ko toogal ci jamono muy xool ci moom képp te xoolatu suñu borom dafay ëmb mbooleem lu weesu ak lu nekk ci suñu fii mu nekk nii présent ak lu war a ñëw fii ba muy tukki lépp lay xool ndax moom lépp lay gis te xool suñu borom boobee day ànd xam-xamam bépp bi wër àddina ëmb àddina su ko defee nag su ne jàkk ki nga xam te ni moo ko fi toogal dafay mel ni xam-xam boobee ak loolu suñu borom gis lépp day sotteeku ci benn Xaadimu Rasuul su ko defee moo tax Sëñ Tuubaa boo masaat def ni jàkk xool ka jóge ngaay jëm sa njaareem ñoo ko xamul Xaadimu Rasuul nag fexe na moom ba gis ca benn bay ñaareel ba mu tawax fa Tuubaa moo tax Tuubaal Maxuusa loolu dañ ko mën a prouver ci xam-xam kon ci gàttal lii ay kii la rek bi ci laaj amee mën nañoo tontu bu ko waxtu yi may